famille Ameth Ndiaye bi nga xamante ni nee nañ dañoo bëggoon a récupérer booy bi ndax lan xëy na teraanga yi ñu gis ñu ngi ko koy jox. bu dee noonu la demee mooy que Sénégal moom yu mel nii yàgg na fi mu ngi mel ni rek nga feebar war a faju say mbokk yoo xam ne yor nañu xaalis fajuñu la waaye ba nga dee ñuy ñëw naan dañuy jënd ay nag ndax mën naa ni moment de bonheur yi nga xamante ni Ameth Ndiaye mu ngi koy dund dem ba ci kanamu maire boobu nga xamante ni xëy na du yaayam mais mooy ndeyi daaraam te yaakaar naa ne maire bi soxalawul daraam lu mu ci mënoon amit sëriñu daara ba nga xamante ni moom moo ko yor dina ko yëg. sëriñu daara bi génn na leeral lépp li nga xamante ni Ameth Ndiaye sekk na ko ak maire boobu. kon leçon bu mu ci mën a tirer mooy àdduna saa bu mettee des fois nga nekk ci moo xam am ku la adopté wala am koo xam daf lay jàppale su dara feeñee da ngay gis mbokk yi commencé ñëw naan sunu doom yi nangam dañ koo def lii kii dañ lii tey ko alors que yaa gën a xam ni da ngaa dawoon say responsabilité. daw responsabilité yàgg na ci réew mi ndax da ngay gis koo xam ne sax dina tooñ doomi jàmbur bañ jëlu responsabilité am doom jooju màgg ëllëg mu bëgg koo baayoo wala mu bëgg koo ndayoo. moo tax àdduna lépp loo gis rek dañ ci tirer leçon boo xamante ni ëllëg yow doo ci am benn gàcce. mais kaaw Ameth Ndiaye bi daal beneen jàngat bi mu ci def encore tamit mooy njëkk fekki taxuta mu jëb géew jëlul pee waaye ka jël pee de Ameth Ndiaye mi jël ndaare moo ko gën a neexle ndax de àdduna bi yëpp xam nañ ko si aussi tamit ay teraanga tamit mu ngi si jot ba dégg naa xaw ma dëgg la wala dëgg Modou Lo yëkkati na koppar jox ko jëndal ko fas xaw ma nag dëgg la wala du dëgg. lii nag Saint-Louis la xewee. kii dañ ko doon dóor yu metti ba yaram bi dagg. moom mi ñu doon dóor nag mi ngi tudd Baye Moussa Diakhaté. waajuram daf ko yóbbu Saint-Louis ci ay rakkam pour mu jàng fa. ci li ñu nettali waaye ba tey waxaguñ lan moo tax ñu ko doon dóor. vidéo bi nag lu tax dugaluma ko TikTok. niñ ko doon dóore ba yaram bi dagg su ma ko dugalee TikTok mën na ma indil ay jafe-jafe. comme que vidéo bi dafa xaw a doy waar. xaw ma nag lu mu def ba ñu dóor ko. lii nag xëy na si ñenn ñi wala génération bi léegi nga xamante ni ñoom si réseaux sociaux yi la ñu tombeel lii du lu bees. fii ku nekk bu ñu delloo ci ginnaaw laata ay internet yi di ñëw daanañ la yar di la dóor ba sa ginnaaw gi dagg wala lenn sa yaram wi. wala am na si ñoo xam ne seen yaay yi sax dañ daan mer ba daan tàngal dara ñëw daal la koy ñaas ndax mettital la pour bu ëllëgee nga bañ koo def. waaye nag léegi pratique yi dafa nekk yoo xamante ni boo ko fi dee def ak téléphone yi dañ lay filmer publier ko. xëy na nag internet yi li ñuy ñaawlu mooy dóor yi ñu ko dóor ba yaram bi dagg loolu la ñuy ñaawlu. waaye li may wax nii am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan xam nañ bu baax. bu njëkk sa papa wala sa yaay daan na la dóor di la dóor parce que yaram bi dagg yu doy waar. surtout ma mère yi bu ñu meree sax mën nañ laa màtt wala soit ñu tàngal weñ ba mu tàngal ñu ñëw ñaas la ko ndax lan mer bëgg buñ la ko defee ëllëg nga bañ ko defaat. bari na ñoo xamante ni fii bu ñu xoolee seen ginnaaw yi wala seen yenn yaram yi am na mandarga yu si nekk yoo xam ne ay dóor moo leen ko teg. waaye nag léegi réseaux sociaux yi mooy fësal yu bari ba yoo xamante ni soo ko dee gis sa xol du ko mën a tenir. waaye pratique yi yàggoon na Sénégal donte nag léegi moom ku ci am sa doom di ko def yaa ngi ci risque ndax mën nga koo def. yenn kuréel yi ñëw dal sa kaw ni waroo jël nit di ko def yenn yi alors que liñ ci jublu mooy que yar. ni su ma juumul gis naa benn publication ñu ni ki ñu doon doon ni du moom kese ndax foofu dañ leen fa doon yóbbu di leen yar xaw ma nag ba xam noonu la demee.